yéen a ngi teewlu IYAT-TV. réew mi toll na foo xam ne de ñëpp war a yeew lii ngeen di dund musiba la lii réew mi di dund musiba la aywa yeewu leen yéen waa Kër Massar waa Sénégal yeewu leen lii ngeen di dund bu teegal la barke Mouhamed seen doom yaa ngi fi. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di suivre suñu chaîne bi di IYAT-TV ginnaaw loolu ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi tey damay ñëwaat rek ci kii di Amadou Ba nag su ma ko waxee sénégalais yi xam nañ ne Amadou Ba bii nga xam ne moo nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom la ñu Macky Sall bëgg a forcer mu wéyal régime bi nga xam ne moo fi nekk ak système bi nga xam ne moo fi nekk ak maanaam mauvais gouvernement bu bon bi nga xam ne moo fi nekk ak itam càcc gu metti gi nga xam ne dañ koy sàcc suñuy milliards rey gi nga xam ne dañ koy rey suñuy ndaw maanaam tëj gi nga xam ne dañ koy tëj ay adversaires politiques yoo xam ne teguñu ko fenn loolu la Amadou Ba bëgg a ñëw daal di wëyal ci li nga xam ne mooy wuutu gi nga xam ne dana ko wuutu kii di Macky Sall parce que Amadou Ba moom non seulement moom ci boppam ku ne xam na ne moom ay mbiram dafa leeru moom sénégalais yi de xamuñu ko 20 personnes yoo jël laaj leen kan mooy Amadou Ba daañu ne xam nañ turam de mais photo boo leen ko waroon xamuñu ko mën nañoo dégg turam mais xamuñu ko kooku naka lañ ko war a mën a jëlee di ko forcer ci kaw sénégalais yi naan leen kii moo war a nekk seen président bientôt mel na sénégalais ñoom ay xar lañ wala ay bëy wala maanaam daal ku jug rek jiite leen ñi nga xam ne nag ay complice lañ ci ma wax leen ko pour mu leer ñii di presse bi ay complice yu mag lañ ci ñi nga xam ne ñooy ci affaire u Amadou Ba parce que bu ngeen gisee affaire Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye xam nga yéen ñëpp dégg ngeen ñu ne Bassirou Diomaye Faye mooy candidat wu Pastef ba commencé nañ ko wutal ay parrainage commencé nañoo am ay parrainage gis ngeen tey bi ngeen xëyee journaux yu bëree bëri li ñu bind mooy Bassirou Diomaye Faye ak kii di yéen a ngi teewlu IYAT-TV ñoom ñaar mburu foofu ko fëriñ li ñuy toppee kii li ñuy toppee kaa commencé di sulli ay yoo xam ne day indi ay jiixi jaaxa ci xelu sénégalais yi bëgg leen déstabiliser ci kii di Bassirou Diomaye Faye parce que dégg ngeen barki dem bu benn député man xawma ko sax xawma Cheikh Seck waaw taxaw fële ci assemblée nationale naan kii di Bassirou Diomaye Faye moo yées sax kii di Ousmane Sonko ndaxte moom ab salafiste la di ko tuumaal di ko fenal naan du dem lu mu xam wax na ko ba tey bu leen fàtt ne ci Amadou Ba laa nekk Amadou Ba mii ku ne xam na ne bu ngeen gisee acharnement bu metti bi Macky Sall nekkee depuis bi nga xamee ne def na déclaration que ne moom nekkatul candidat ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy élection présidentielle 2024 ci la commencé di acharnement bu metti bi ci kaw kii di Ousmane Sonko pour lan rien que pour jéem a xàllal yoon kii di Amadou Ba parce que xam na ne benn candidat benn adversaire bu am doole la ñu am muy Ousmane Sonko moom rek moo mën a tere ñu sàcc élection yi moom rek moo mën a tere ñu gagné li nga xam ne nii mooy élection yi ci kaw ak càcc parce que Macky Sall xam na ne li ko dal nii yépp kenn moo ko teg mooy Ousmane Sonko ndax bu ngeen gisee parti Pastef dañoo lëjal Macky Sall lakkal ko ci 3e mandat doo ko fi defee ba àdduna bi yépp di dégg xam ne loolu maanaam la Macky Sall bëgg bi mu defee loolu nag ci la wëlbatiku nag ne Ousmane Sonko yow de doo am jàmm du ma am jàmm mais yow doo am jàmm. yéen a ngi teewlu IYAT-TV dossier sur dossier yi doon nelaw ak yeneen yu bees yi ñu kër yeeg yu nekk ñu ubbi ko ba jàpp ko jël tëj ci kaso bi te xamul ne Ousmane Sonko Macky Sall moom xamul ne Ousmane Sonko waxuma la jëmmam de mais turam rek fu mu jib sénégalais yi dajaloo fa parce que moom la àdduna bëgg moom la sénégalais yi bëgg def na lu nekk nag pour jéem a fay Pastef xëy na un bon jour dissoudre parti Pastef ñu ne déeta waaye mu dem ci photo yi noonu ci VDN beeg lépp xotti photo ya daaneel seen Facebook lépp pour maanaam turu Ousmane Sonko moom effacé wu ci xelu sénégalais yi ak ci xolu sénégalais yi xamul ne maanaam dafa yokk ci xar mi karaw dafa tax cofeel ak mbëggeel gi sénégalais yi amoon ci Ousmane Sonko dafa gën a yokk waaw mu jàpp ay leader Pastef di leen tëj ci kaso bi ñoo xam ne defuñu dara
waaw mais nag kii mu ñu bëgg a forcer mooy Amadou Ba ku ne xam na ne sàcc la boo xam ne lépp lu mu am ci alalu réew mi la ko jëlee ndax bu leen fàtte ne Amadou Ba def na ay at yu bëree bëri fële ci directeur général des impôts domaine te benn waay dafa wax ne impôt ak domaine mbalkam alal la moo xam ne maanaam dexu alal la goo xam ne képp ku fa nekk te ragaloo yàlla amoo looy jomb amoo looy bañ boo fa jógee waxuma la yow waaye say sët sax ay milliardaire la ñu doon ñii dañuy tànk di tuur ñii di tànk di naan ñii di tànk di diwoo ñii di tànk di tabaxi immeuble ñii di tànk di jënd. Amadou Ba li mu yor ci suuf ay hectares kenn xamul lu mu toll li mu yor ci ay kër kenn xamul lu mu toll li mu yor ci ay oto kenn xamul lu mu toll ñi ko jege ñëpp nee nañ Amadou Ba mii kat milliardaire la damay wax ne yow koo xam ne mënoo gañee Parcelles Assainies koñ ba nga dëkk sa propre bureau de vote dan la fay gañ kooku nan lay taxawee am audace bu toll ne naan damay taxaw di laajum réew benn ngi noonu ñaareel ba yow sénégalais yi xamuñu la ñetteel ba seen mbir dara léeru ci parce que Amadou Ba bu defoon déclaration de patrimoine boo waxee diggam ak yàllaam milliards yi mu yor jéggi na dayoo te lépp ci alalu réew mi la ko jëlee dafa nekkoon jëlee fa milliards yi mooy impôt domaine boobu kii di Ousmane Sonko def na fa fukki at ak juróom menn moom rek moo génn daal di def lancer défi ne maa ngi lancer défi képp ku mën a génne ci man fukki dërëm yoo xam ne sàccal naa ko Sénégal. yéen a ngi teewlu IATV. Macky Sall lu ñu ko foofu yëpp gis ne kii kat dafa set wecc benn dërëm lekk ko Sénégal mu tax mu di ko kariyel dossier yi lépp ngir bëgg a xàllal yoon kii di Amadou Ba. beneen bi ci topp Amadou Ba boo gisee presse bi tax ñu koy xàllal yoon li ñu lan la ñuy wax su ma nee presse bi nag xam ngeen ñi ma jubloo wax ñu ne Amadou Ba il a un bon profil maanaam ku jekk la ci président mais bu doon présentable ak jekk ci président rek mooy tax a nekk président kon Macky Sall du ko nekk keneen ak keneen du ko nekk mais dama ne gis nga ay présentable yëpp sax li ko ëpp solo mooy nit ku jub nit ku dëggu nit ku am ngor nit ku bëgg aw askanam loolu mooy bon profil waaw xam ngeen ne Amadou Ba bi mu jógee fële ci impôt domaine Macky Sall da ko indi def ko ministre des finances def ko ministre des finances mu jógee fa mu def ko li nga xam ne mooy premier ministre tey jii moom la nekk tey ñoom presse bi loolu rek la ñuy xamal ci kii di Amadou Ba loolu rek la ñuy xamal ci Amadou Ba te Amadou Ba nit la koo xam ne lëndëm gi mu lëndëm ak magu yi mu def ci Sénégal tappale yi mu def ci Sénégal kenn xamul lu mu toll kooku jàpp naa ne bis buñ juumee ba dénk ko suñu réew mi danañu màtt suñu baaram wi cax waaw danañu màtt suñu baaram wi cax ndax bu ngeen gisee moom mi du Amadou Ba Macky Sall bi ko tabb sax xam na amul ci moom yaakaar ndax bu ngeen gisee jamono ji yëpp mi ngi def ay tournée économique loolu yëpp ci ndigalul Macky Sall pour maanaam di ko proposer Sénégalais yi pour Sénégalais yi xam ko mais gis na fu mu dem kenn lijjantiwu ko kenn faaliwu ko kenn xamu ko. yéen a ngi teewlu IATV. fu nekk mi ngi fay dem pour jaay profilam pour Sénégalais yi xam ko pour Sénégalais yi bëgg ko mais mënul nekk parce que Macky Sall lépp lu takk ci moom wala lépp lu laal ci moom Sénégal dañ lay bañaale bari waa na ko Sénégalais yi bëggoon avant mais bi mu nee bi mu duggee ci gouvernement Macky Sall ci la Sénégalais yi bañ ba bëggatuñ laa gis. bari na ñoo xam ne mën naa ci lim ñu bari ñoo xam ne avant ñuy dugg ci gouvernement Macky Sall ñu Sénégalais yi nawloo woon la ñu Sénégalais yi joxoon cër lañ mais tey bi nga xamee ne dugg nañ ci gouvernement Macky Sall ci la leen Sénégalais yi ba définitivement xoolal ko mel ne tey Bamba Fall maire Médina ni mu meloon ci xolu Sénégalais yi tey ku déggati Bamba Fall kan moo ko déggati damay jëlaat keneen xoolal kii di dugg ci sax mais daf koo riisu rek Sénégalais yi ba ko muy kii di ngóor si Barthélémy Dias moom duggul sax mais dafa riisu lii nga xam ne mooy Macky Sall rek Sénégalais yi ba ko abadan waaw kon damay wax ne Sénégalais yi li ngeen war a def te concentré wu ci mooy ku ne xam na ne jamono ji polémique bi bari na ci kaw kii di Bassirou Diomaye Faye te dara xewagul yéen a ngi dégg presse bi di ko ŋàññi di ngawti ay mbiram naan moom Ousmane Sonko benn lañ li ñuy toppee Ousmane Sonko lañ koy toppee nangam loolu yépp pour jéem leen déstabiliser la ak jéem leen a
xalaat loo jëm yéen a ngi teewlu IYAT-TV dara amul ci dara du ci dëgg. Ousmane Sonko amul benn dossier bu ko mën a tere nekk candidat mais kii di Bassirou Diomaye Faye la même chose Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko tabb pour mu nekk li nga xam ne nii mooy candidat wu Pastef ñun ñëpp nañ ko gëm te xam ne loolu mooy nekk te mooy nekk incha allah waaw. beneen bi ci topp mooy parrainage yi am na ñuy defar ay false parrainage di wër di dem ci Sénégalais yi naan leen Bassirou Diomaye Faye la ñuy parrainel def leen très attention parrainage bi il fallait que ngeen xàmmee ko mooy bi am ñetti 1 yi ku la wan boobu xamal ne Ousmane Sonko ku la wan beneen bu nduróowut ak boobu xamal ne du moom jërë ngeen jëf ñu leen sant di leen gërëm